gëmunu nun ku dul xadim mooy ki nu saf te moonu yéem na ñépp dal maase ni xiim ma jóg te way fi Ahmadu. asalaamualeykum waa Sénégal askan wu moom boppam la, askan wu am ngëm-ngëm la, askan wu am démb la. duñu mës a nangu Nations Unies wala bànqaas bu nekk ci suufam wala meneen réew mu mën a doon nga ni ga say xalaat wala say gis-gis ci mbir mu mën a doon, rawatina lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama bi nga xam ni bokkuñu nuñ ko gisee, bokkuñu nuñ ko dégge. kon ñoo ngi wax ni ñi ñu jiital ci réew mi dañ leen a jox suñu kàddu ngir ngeen liggéeyal ñu ci suñuy bëgg-bëgg ak suñuy xememteef. loolu moo waral askanu Sénégal ñoo ngi wax ni ànduñu ci agenda bi Nations Unies imposé Sénégal te Sénégal nangu ko ba tàmbali koy doxal jëm 2026. kon ñoo ngi woo mbooleem kuy sénégalais, mbooleem ku bëgg réew mi, mbooleem ku gëm dee ak dekki ëllëg ak atte ba ci kanam borom bi le 23 mai à partir de 10 heures à la place de l'Obélisque Colobane, ñu génn taxaw wane ni askanu Sénégal duñ mës a ànd ci ngóor jigéen tey, duñ ci mës a ànd suba. wasalaam. gëmunu nun ku dul xadim mooy ki nu saf te moonu yéem na ñépp dal maase ni xiim ma jóg te way fi Ahmadu.